xaar naa la waaw man daal man faama sonal nga ma faama rey nga ma matt nga ma damm nga ma faama sonn naa waaye faama loo may laajee ay dépense ah bu ma laajati dépense de joxuma la lan laa lay jox dama nga wuti ko man joxuma la de yaa may dégg joxuma la voilà foofu laa mën a yem nag kuy nelaw rek nga ñëw di koy yàqal ni di sonal nit ñi nii. andi jaay ba ñu joxu dépense ñu la ñuy lekk. yow yaa ngi fi ba léegi nii kon bàyyi ma waay ma noppalu nag faama kañ nga may bàyyi. andi jaay lekk nga ba suba yeesa si ngoom dimbali ñu boo dimbaliwul lu baax. sama si ngoom lan moo sa gat xam nga lii moo la yàq yow jugal fii ngay yoram tëlu nii jugal waaye yow demal jugal man soxla ma la gis. kenn du fi dallu quoi xoolal ñekkee da ngay jooy toog xoolal ci la sa néeg nga jooy yaa xam soof nga torop jooyal say jooy man suma yoon nekku si di ngay soof man faama nii man du kenn mënu fi noppalu quoi kër gi. lu te xam nga waale sama xale bi moom faama moom bu ñëwee si kër gi daf may sonnal moo ñëw man ma allo bébé naka mu su bébé nag bàyyi di tàkk nag yow tamit man wax naa nee naa la xoola maa ngi lay indil ñaata nga ma laajoon du 40 000 t'inquiète 40 000 daa nekk dara yow dama lay bay 50 000 man avant tout ça am nga café bu dee am nga café ma yónnee la 50 000 fat xoolal da ngay dugg sa app store nga télécharger KPay Sénégal nga télécharger ko ba mu mot nga inscrire après bu paree wax ma ne ma télécharger naa ko ma yónnee la 50 000 loolu du dara bébé. waaw defal loolu. bébé may ma tuuti ma wax ak. faama lan la. faama kañ nga may bàyyi faama sa feebar man lu sama yoon non dama lay laaj rek dama lay laaj kese dama lay poser question sa feebar yow man lu sama yoon man. xanaa man du ma sa jabar. bu ay bàcci am jabar joo xamante ni mënuloo ma indi doom depuis bu ma la takkee ba tey nii yow 2 ans ngi nii ñu ngi sëy faama mënoo maa jural xale faama ba ma. mais doom yàllaa ko yor. waaye bu ñu waxee nan yàllaa ko yor yéen Sénégal lan moo tax ngeen maanaam seen esprit lépp ngeen teg ko si yàlla faama lu ma mun maa ngi koy def sonn naa tàyyi naa damm naa faama xoola j'en ai marre. faama man mii sax du ma des si kër gi damay dem sama yoon mun nga ne saa su ma toogee di dal sama jàmm nga ñëwati yàq sama jàmm yépp faama xam waay randul may ma jàll faama. sama nijaay lu ma ko laaj mu toroxal laaj naa ko dépense mu ne yorul ma feebar jóge hôpital jënd ñu wax ma ordonnance ma ñëw mu ne yorul lan mooy solution xanaa kay ñàkk pexe la ma dem rek yalwaani ut lu ma def rek ngir sama bopp xaaral rek ma jug ma dem. Lala? damay Miir. waaw toogal. la moo tax ngay miir waaye la moo xew loolu daal. man de damaa feebar. daa feebar. non wax ni. sama jëkkër su ma ko laajee dépense su ma ko jox maa ngi feebar dem hôpital ñëw laaj ko pour jënd ordonnance mu jaane ma dem yoonam. kon naa am jëkkër li ngay wax ni yëpp. am naa jëkkër kay. te boo laajee dépense loo jox ordonnance loo jox. koo moom lan lay jëriñ jëkkër boo da lay dëggoo jabaram. di def lu war si moom. ma ko laajee lu bari. man de xam moo ne am na góor yu soxoree nii quoi. c'est garaawul war naa fi benn somme de xam jënd ordonnance. jërëjëf. bu ma
du ko fi sa numéro téléphone quoi yaa ngi dégg xamal nga boo mu wooyee rek man naa la woo pare laaj la nu mu mujjee quoi boo amee problème rek nga woo dégg nga tur bi nan la. ok waaw déggoo dégg alhamdulilah rabbil alamin ko li ma bëggoon am naa ko ah sant yàlla kon góor yu mel nii mu ngi ana su ma ñëwee wooy merci waa yow. kontaan naa si yow de. bilaay maa gën a kontaan. def na lu rafet moom. bàyyi yooyu. nekk nit ki invité ko sa kër présenté ko say parents xam nga. da moom yombul si dëkk bi. Baalu. billaahi. mama laay ay waay. lan la bébé gi nii. may xoolee kii. bébé lan la yow. pourtant yow laay waxal de bébé. yow kii dem ni kan la. dimbali ma nga kii dem ni kan la. maa yow ba ci dimbali ma. rek leen laa la dégg nga da ngaa xam li waa xel yi lan la lii la mu doon yaa yow def li may lan nga xam li waa xel yëpp lan la. moo lay looy def nii. bu ma fontoon réew dama tëdd lool pusal fi waa yow. non yow nag. suñu diggante maa na fi dégg nga te supprimer sama numéro bàyyi sama loxo. lan laa dugg nii. ay waay xaaral ma dem jël ci sama jabar ji man. yow diggante na fi yem. bàyyi sama téléphone baa ngi sonné sax allo waaw Fama déedéet Fama maa ngi ñëw yow xaar ma rek maa ngi ñëw Fama xaar ma kër ga moom tamit man ci lan laa dugg nii si ay problème kese li la nii non xaar man ma dem egg kër ga léegi régler lépp mu jeex waaye Fama nag moom tamit nag kan ma may waa ni xanaa Fama la wuy sama patron allo waaw patron loo bëgg na patron xaaral non monsieur bul def monsieur bul def loolu non patron bul def loolu oh man yàqu